لا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. téere bi ngeen di dégg muy sabur lu ci gëpp mooy Muhammadu Rasulullah xayru man tusalliluhu sama nabiyyu rahmati wa qaidul quril muhajirin wa imamul muttaqin wa imamil muttaqin wa nurul hebat wa muadinul khayri wa rabbul bilad wa annahu mafhum illa lummatil marhuma wa safihu man lam yakun lahu wasilatun wa rahmatun tanzilu fi samani wa dawlatu mutawajjihatun an sirati min ad-dunya wa qabruhu rawdatun min riyadil jannati loolu moo jëkk ci sabur lu mu wax daf ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi mooy gën ci képp koo xam ne asamaan lay xeral képp ku ne ci suuf asamaan rek moo la gën su ngeen ko xamut bu ëllëgee mooy yonentam Yarmaani mooy way fa mat ñi nga xam ne ñooy ñi ndóobul ña ñooy mooy maani way ragal ne Yàlla mooy
mooy lolli réew yi dégg nga ko mooy mbeddam ay diw mooy fi nga xam ne tey waaw dañ ko yónni ci xeet wu yërëm wa mooy xeetu yónnent bi mooy fi nga xam ne yërmaane la yoo xam ne wàccee nañ ko ci jamonoom te nguuram lu fiix la ci bëgg àddina te moom ci boppam loolu lépp sa boola ko koy wasafale mooy fi nga xam ne tey waaw ba meedal ba ki ne ki xabroom ba ay dër la ci dër yi aljanna moo tax mu daa wax naa ma bay na xab yi góor bu ndëri rëri rawlatul min riyaadil janna la nekk sama diggante xaa xabru beeg mimbar bi lu gaay ci dër yi aljanna la kooku loolu la wax ñoom ñëpp naka noonu Suleymaan yoon ca Suleymaan dafa doon doxantu ci peggu géej ba mu demee ba ci peggu géej ga mu gis wenn xorondom di dagg ci xor yi di dikkee xuus ci biir géej gi ba mu yàgg mu génnaat di ko def ba mu yàgg Suleymaan mënoon naa wax ak njanaaw yi waxi njanaaw yi yaari xanam la bàyyi mu ne ni dana dox be di dégg waxi njanaaw yi ci tur yi ñuy sikkar nga mën koo xam loolu xaarif dana ko jot nga xam ne loo xam ne tur yàlla woo xam ne picc wax na ko da nga ko mën a xam xaarif dana dox ba àgg ko li jafe nag mooy nga dégg seen loxo yi ñuy waxtaanante kooku Suleymaan moom yàlla joxoon na ko de mu ne xorondom yi lii daan la mu ne ko dafa am sax wu nekk ci biiru doj yàlla wakkil ma wërsëgam su ma fabee xaw yi fu ma demee daaju ci géej gi yàlla bind na malaaka moo xam ne mi ngi ko bind ci mi ngi ko bind ci dégg nga ko bindëb am mbott moo may boot xuus ak man su ma àggee rek xot doj wi xotteeku ma jox sox wa ca biir ba ca biir doj wa mu lekk ma amee wërsëgam doj ma dégg nga ko sax woole ma ngay ñaan ak ñaan soxla ma nga naa waaw ma nga naa subhaana man xalaqani ومثل في الباري أسكنني ومن رزقي لم ينساني اللهم كما لا تنساني في رزقك لا تنسى أمة محمد من حفظك ورحمتك صلى الله عليه وسلم doy wa ci saxoo nga xam ne man ci biir doy wa ma ngay wax loolu ne yow yàlla yaa ma dëkkuloo ci biir géej gi ci biir doj wi fàtte xooma ci wërsëg sa wërsëg bi yaa ngi may yónni may lekk ni nga xam ne yaa ngi may yónni ma lekk fàtte xooma yàlla bul fàtte xeetu Muhammad ci sa yërmaane jël sa njëggale gi de loolu la sax wala di ñaan kooku wax na loolu naka noona nekk na ci waa Tawreet Muhammadu abdi wa rasuli laysa bi fasin wala xalis aabudo ko da xulqin karim waajadu sakinati libaasahu wa dara sihaarahu wa taqwa damirahu wa shiqa tabiatahu wal haqu wal maarufu kulluhu wal adla siratuhu wal haqu sariatuhu wal lizaam millatuhu waaw ummatu xayru ummatin uxrijat linnaas nekk na ci biir Tawreet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sama jaam la sama yónnent la may naa ko jëpp jikko joo xam ne yu tedd la te danaa def njàmbaar dégg ko ak dal muy mbubbam danaa def njiidaayam muy ragal yàlla danaa def ragal yàlla muy baatini mbidam danaa def dëgg muy jikkoom danaa def mbaax ak jikko ju rafet muy lépp loo xam ne moom lay xoddoo danaa def maandu muy dégg ko la muy làmbaayoo danaa def dëgg muy sariatom danaa def lislaam muy millata muy diineem te xeetam ñooy gën di xeet loolu it nekk na ca Tawreet xam na benn yahud boo xam ne fa deewoon ñu sànni ko ci sën ba ne kenn du ko jullee yàlla daal di wax yu Muusaa ne ko demal nga fab waa jooju ñu sànni ci sën ba demal jullee ko gaaw ma nga bokk ci sidiqee nii maa ngi ko yóbbu ci aljanna mu ñëw daal di ko fab jullee ko sang ko yàlla Muusaa yaa daal di laa yàlla ne ko waajur de nga xam ne kenn mu sa gis fu mu jullee kenn mu sa gis fu mu defee lu baax ana la ko may loolu de moo xam mu ne ko daf daa ji fu mu gis turu Muhammad rek dëpp ca jëlo de man na képp koo xam ne boo gisee turu Muhammad laal ko man du ma la yóbbu sawara de boo nag loolu nga nañ dégg loolu boobu xam na benn yahud dafa ñëw gis turu yonent bi ci ñeenti barab mu faate ko ci këri mu faate ci ëllëg sa mu fekk ko ci juróom-ñetti barab mu faate ko ci këri mu faate ci ëllëg sa mu fekk ko ci fukki barab ak ñaar mu daldi daw dikk fekk yonent bi faatu na
ñëpp dem xafaatu na Babacar Omar Ousmane mi ngi ci xilaafa Ali mu ne ko damaa bëgg nga jébbalu ji te damaa bëgg a jébbalu te su may jébbalu kat maa ngay jébbalu fa xabru yonent la wax ko leen gis ba mu demee rek da di jébbalu foofam jébbalu fa la daal di dee rek Aliou sax ko jullee ko mu demaa janale ba nga xamee doo xew na nag ñoo ñëpp gis nañ loolu yonent Yàlla moo laal xam naa dégg nga ko Tuuba xam dawal ma nga bàyyi ko Hind ànd ak nitam ñëw ànd ak gouvernement ñu ñëw ba Makka ba ñëwee ca Kaaba ga ñu dal fa waa Makka du ni ñuy faale kenn faale wuñ buur bi nag buur bi dal di mer ne fay xeex ak ñoom yàlla dal di wàcce ci moom feebar boo xam ne fa def dëtti wànjat yoo xam ne nopp yaa ngay yol bët yaa ngay yol gémmiñ ngaa ngay yol dëtti jox a xew ci hitte jim hitte woo dal di hitte jim hitte woo xeex ak waa Makka rek ci la ko yàlla dal di daanee jolu le toskare mu dal di laaj sowaaya borom xam-xam yi ak docteur yi yu mag yi ne leen man de sama feebar bi kana ko mën a feebar kana ko mën a ragal kenn ku Makka ne ko man de yaakaar naa ne mën naa koo ragal mu ne ko waaw mu ne ko soo ma nëbbuwut danaa ko mën a ragal mu ne ko duma la nëbbu mu ne ko waxal ma du doon soxee ni mu ne ko bi ma ñëwee fii ci dëkk bi nit ñi ñàkkee ma teggin damaa bëggoon a galar bi nguur gi daal di galar bi armée bi daane ko ci waa Makka mu ne ko xéeneel tuub rek mu daal di xéenee tuub rek ne fere wét ba mu wédee mu daal di jóg nag de doxantu ni ngeen gis tey tourisme yi di jóg di wër addina yàgg na fi kooki fa jógoon di wër addina rek di seeti adduna borom xam-xam yi dañ koy def ba tey buur ba it loolu la doon def ba bàyyi ko dikk Medina booba Medina ngi nekk xalab tuma xalab kersandeñ ba mu ko defee mu toog fa nag borom xam-xam yi yàlla xamal na leen barab bi li ci mujj si ba mu defee jékkee ba bëgg a delloo nag Hind dégg nga ko borom xam-xam yu mag ya ne ko ñun de dañoo bëgg fii de daf ñoo neex ta suuf si dafa tàlli sa jaww ju neex la jaww ju baax la te yónnante bi nga xam ne mooy yónnante aaxirul ummati fii lay gàddaayee fi nga bàyyee ko fii lay juddoo waaye fii lay gàddaayee si danoo bëgg nga talaxal ñu fi sancal ñu ay néeg ñu def fi ñun ba yónnante bay ñëwee mu daldi leen talaxal ñeenti téeméeri néeg daldi leen fa bàyyi ba mu leen fa baaxee nag ba muy dem mu bindi leetar bii ma leen di wax fi mu daldi ne waaw aman ya Muhammad amantu bika wa bi rabbika wa inni waaw ina daratuka waaw fa salika lati uridu wa ila fasali yawmal qiyamati wa ana min ummatika al-awwalin loolu moom la bind ci kay daldi ko kaste jox nag waaja nga xam ne moom la fi bàyyi kii sang ci ñoom moom ne ko nag dee leen ko donante bu ko kenn sànq ba waaji ñëw ñu jox ko sama leetar bi am njibulu la bu ko kenn sànq ñu di ko tëj ci waxande ak armo di hurus di ko tëj di ko donnante ba keroog ba yónnante bi gàddaay dégg nga ko ma nga fekk tey Abu Ayyub al-Ansari moo amee leetar ba keroog ba nga xamee ni ñëw na ci néeg yónn ni na ci Abu Ayyub al-Ansari ba dal nag ba nit ña tasaaroo Abu Ayyub al-Ansari daal di tijji waxandeem tijji almo tijji kees lañ ko defoon daal di génnee leetal ba jox ko Sidina Ali na waaw daal di ko jox yonent bi kon ni daal di ko jàngal fekk waajaa ngi ciy defam ñëbbuñu loolu lépp mi ngi ci dalaa'il nubuwwa naka noonu Sidina Abubakar daf doon wajaateer ba nee ba di nit xasaam mu daal di génte weer daanu ci ronom mu fa ko tas ko ci dënnam daal di jóg nag di laaj di laaj la béy ndaw yeeg yu mag yi di laaj génte gi kum laaj nga ne ko xaw ma génte gi ba ca ka mujj mu ne ko demal ca Palestine ca xarga labbe ba ñuy wax am lee xaar mooy xalifa Iisaa ci ji jamono moo la ko mën a waxal de mu dal di ñëw ca foofa fekk mi ngi toog mu ne ko man day damaa am gént gu ma gént maa gént weer daanu ci sama ron ma fab ko taf ko ci sama dënn ma bëgg nga firil ma ko mu ne ko fay ma libi door wurus mu yëkkati libi door wurus jox ko mu ne ko su fekkee wax nga dëgg yónnante bi nga xam ne mooy mujj yónnee ko ci Makka lay yónnee ko suy dund yaay doo jaraafam su dee yaay doo xalifa gay jëkk ci moom de waaye mën naa gis de ba mu ko defee nag Babacar denc loolu ni daal di bind mbir ma loolu bokk na ci ba Seydina Babacar bi laaj yónnante bi moo gisaat loolu la ko wax rek xam naa dugg ci léegi waaw ba mu ko defee mu daal di waaw ñëw nag jox ko leetar bu mu téye ko nag moom labbe ba nag ba mu yee ko kii wax na loolu naka noonu Seydina Omar ci jamonoom ñaati yow dañoo bàyyi ko saam ñëw ne ñi ngi jam ci l'islam ne ko léegi ana Muhammad sallallahu ñu ne ko faatu na
mu ne ana xalifaam bu jëkk ñu ne ko faatu na mu ne ko ku fi ne léegi Omar ne ko man mu ne ko dañ daa andil ay laaj soo ko xamee bon yonent bi dëgg la alquran dëgg la soo ko xamut alquran du dëgg Muhammad bon waxul dëgg mu ne leen wax leen ñu ne ko dañ lay laaj lu Muusaa Njuburi sabee ñu ngi lay laaj lu Sira di sabee ñu ngi lay laaj lu cokkeer di sabee ñu ngi lay laaj lu mbotti sabee ci déeg ñu ngi lay laaj lu mbaam di ŋaaxee ñu ngi lay laaj di fas du ñexelee ñu ngi lay laaj juróom ñi dox ci kaw haddi ci kaw suuf te jigéen xambu leen himbi leen ñu ngi lay laaj ku doon waat aw nitam te du nit du jinne ñu ngi lay laaj bàmmeel bi doon dox ñu ngi lay laaj bunta aljanna lan nañ ko bind ak luy caabi aljanna ñu ngi lay laaj luy xombi asamaaw ak luy caabi asamaaw de xamal daal di gàng nag xamut ko yahuud ya daal di fecc ba doyul ne xamoon nañ ko waaja fa muusoon rek ndax naw nitam day hoyu ko waaye nekkutoon ak yonent Salmaanul Faris ne leen gaaw ngeen kat nii leen ba ma xooyi ma daga daal di ñëw ci Sidina Ali ne ko gaawal lislaam a ngay torox gaawal lislaam a ngay rus mu daal di ñëw yahuud yëpp ne leen du ngeen wax ñu wax ko mu ne leen laaj leen lu leen du ngeen laaj saloo maa siitum laaj leen lu leen soob sama soppee xamaloon na ma junni ci xam-xam bu ne xam na junni ci cël yéen bu ne xam na junni ci bunt ma ne saloo maa siitum ñu daal di wax nag ba waxee nag mu ne leen cokkeera ngay sabee rahmaanu alal hafiz tawa ak ko nidu Sira ngay wax usuro daa yaa kaafirun Muusaa Njuburi nga naa allahumma ilhan muqila ala Muhammad yal na nga dugg ñooñ bañ Muhammad ñooñ néega Muhammad mbaama ngay waxe naa lahana daawal hu saara yal na yadër bu juwaañ yi fasa ngay ngexale allahumma unsur ibadakal muminin ala ibadikal kafirin yal na nga dimbalee jullit ñi ci xéefar yi mbotta nga naa subhaana rabbul ma'buud al musabbihu fi lijjil bihaar loolu la mbott yi ŋaaxee ci biir yi mu ne ko juróom ñi dox ci kaw suuf nag mu ne ko Adama dox na ci kaw suuf jigéen hëmbu ko himbi ko Hawa dox na ci kaw suuf jigéen hëmbu ko himbi ko xefu Muusaa dox na ci kaw suuf géléemu yonte Yàlla Saalihu ga naka noonu xaram Ismaayila mañ ko jotee woon naka noonu am xal jiitu ko le juróom ñaango ki doon waat aw nitam nag tëdu nit du jinne mu ne ko yàlla ñett usira bi Suleymaana wa junuuduhu minal jinni wal insi wa tayri fahum yuusiruun hatta izaa atawaa alaa waadin namli qaalat namlatun yaa ayyuhan namlu udxuluu masaakinakum liyutimma lakum Suleymaana wa junuuduhu laa yash'uruun mu ne ko kooku moo doon ki nga xam ne ma ngay waataw nitam tëdu nit du jinne mooy xorondom ma ngay wax ak Suleymaan nag ne Suleymaan li ma summi abuka Daawuda du tax ñu tuddee sa baay Daawuda xam nga koom Suleymaan ne ko xaw ma ko de mu ne ko daawa qalbuhu an amraadi shirk dafa ragal xolam ci bokkaal ci feebari bokkaale yàlla yow na xam nga lu tax ñu tuddee la Suleymaan am mu ne ko déedéet mu ne ko anta salimul qalbi min hawaa nafsi da nga mucc ci sa xol fa mucc ci bànneex a bakkande mu ne ko ma xolondoom seen diglu xanjali nag mu ne ko fi haddine fi nit di juddu ak fi muy deexee tekki fi laxasaayam ji waru koo def de wali yàlla wasa tekki laxasaayam de te ñun wali yàlla lañ xanaa gisoo dara mënu noo galan suñuy dem dara mënta dem suñ jee ñun wali yàlla lañ moo tax wali yàlla du tekki laxasaayam de gaa yi nañ dégg loolu boog de mu ne ko lu tax nag seen buy ñuur yi mu ne ko nit wasa tekki ak laxasaayam fu mu tollu laxasaay ko daay yàtt la naka ko seen téere réew naka ko téere Muhammad ba fa sa wax yàlla ne ya bani Adama qad anzalna alaykum libaasan yuwaari sawaatikum yére xusaa baango loo xam ne fa dikk suturaal xawra wariisan ak yére càncite wa libaasu taqwa ak ko daay ragal yàlla yal nañu ko yàlla wax de te yàlla te saalika xayrun saalika min ayatillah déglu leen yaari saalika la fay te ngeen xam ne libaasu taqwa baax foor na de yàlla naa ko saalika xayrun saalika min ayatillah yal nañu ko yàlla wax de loolu mooy ko daa ragal yàlla mu dal ne ko ñun duñ tekki suñ kii moom sore mu ne ko waaw ana luñ bind ci aljabunta aljanna mu ne ko laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah waaw wajadnaa maa xalaqnaa
wa rabihna ma akalna xasirna ma xalabna ñun dey fekk nañ la nga xam ne moom lan waaw tono nañ ci lan lekk bam rees ñi sadaqa waaye perte nañ ci lan dencoon de ummatun musnibatun wa rabbun xafoor loolu mooy moo ne ca buntaal janna mu ne ko luy xombe asamaaw mu ne ko bokkaale yàlla suñ ko defee asamaaw dootu tawle jàng ngeen ko demal ca Huud yonti yàlla Huud nana wa yaa qawmi istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yursili samaa aleykum midraaran wa yuzidkum quwwatan ilaa quwwatikum nuuhin magana istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaaran yursili samaa aleykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannaatin wa yaj'al lakum anhaar moo tax feeg ñu ngi wax astaghfirullah doom yi juddu asamaaw di taw de yu de roxu mi jigéen yi tëli dootuñ julle moo tax dof yi nga xam ne dañuy weddi naa tariqa yi naa dañuy weddi tariqa yi ma ne dof yi weddi tariqa yi ne tariqa du dëgg dañoo déggul alquran waane kum yabu sax nga ne yonent yi sax maye nañ yordo yonent yàlla Iisaa demal ca saaru Maayida Iisaa nga naa afalaa yatuubuuna ila Allah wa yastaghfiruunahu wa Allaahu ghafuurun rahiim yonent yàlla Saaliw yonent yàlla Huud ma nga naa wa yaa qawmi istaghfiruu rabbakum summa tuubuu ilayhi yursili samaa aleykum midraaran yonent yàlla Saaliw ma nga naa wa ansaakum wa samarakum fil ardi wa ansaakum fil ardi wa samarakum fastaghfiruu summa tuubuu ilayhi inna rabbii qariibun mujiib yonent yàlla Suwaybu ma nga naa wastaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi inna rabbii rahiimun waduud ñoom ñëpp wax nañ astaghfirullah yàlla nga wax yonent bi ne ko inna anzalnaa ilayka kitaaba bil haqq litahkuma bayna naasi bimaa araaka Allah waaye wastaghfirillah bawul balul yàlla ngeen xam ne boo bon de ngeen xam ne kooku de ndem yonent yi lañ ko sant boo wax nañ ko ñëpp de boo nag mane te mboolem wirdo yi muy wirdo Saasali muy wirdo Tijaan muy wirdo Qaadir muy wirdo yëpp wirdo woo dem da nga doo fekk lu may astaghfirullah laa ilaaha illallah de te loolu rek la yonent yi santaane de boo na mane kum neexoon nga ne sax yonent yi maye nañ wirdo jàng leen seen téere bi ba nga xamee ni loolu xew na nag moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy génnantab dëgg naka noona bayara raahib mooy la ba nga xamee ni abi Taalib xànd naag moom ba dem Saam moo ko doon ganale gan nga bam ganee ngan nga baagal nag ne ko wëññil sa doom su duggee Saam danga ca am loola naqadi mu daldi ko wëññi nag naka noona ma naftoora mooy labbe ba nga xam ne ba mandeeg may sëratu dem Saam nii tereti ci teran mi fa soo dikk si léegi naftoora ba mu xàggee rek la daldi wàcc taaxu koom ma ñëw bokk ko di déglu ni muy nokkee ne ko xale bi looy dégg xale bi nooy nelawee xale bi looy gént mu wax ko mu ne ko yaay yónnental xeer yi de naka noonu Abdullah ibnu Salaam asmaa wi lañ ko doon tuddee moom itam Huyay ibnu Akhtab Maali ibnu Shayfi Kaab ibnu Lasra Usayr ibnu Hudayr dañoo seet ko di Tawreet génne ci ñetti téeméeri laaj ne yi asmaa wi kaay dem nga laaji ko su ko xamee ñu xam ne yónnent la ndax lii mooy xóoti Tawreet te jàngut baa sax waxuma lay xam dara yónnent Abdullah ibnu Salaam ñëw bam ne jàkk yónnent bi ne ko tàllal say loxo man bii xar kanam moom laa gën a xuulu sax ci sama doom ja xaw ma ndeyam xuuluñ na ma ci am déet te yow day nama la jànge woon laa la gisee ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasuulullaah daal di jébbalu ne ko léegi nag nëbbu ma ba gaa ñi ñëw su ñëwee nga laaj ma leen maay kan mu nëbbu ko nag ba ñëw ba ñooñu yaakaaree ne wax naa ñoom ba pare ñeenti ñooy le ma leen waxoon ne jara ñoo sangi yahudi ñoo doon créé xare yi ñoo créé woon Xandax ñoo créé Hunaynin ñoo créé doomatun Jandal ñoo créé woon Bani Mustalax xare yooyu la yëpp ñii wuute wuñ ko woon waaw bëgg a daanu ci yonent bi waaye lu ca mën a am nag ñu ñëw ne ko mu ne leen waaw ki ngeen yónni woon mooy kan ñu ne ko kooku mooy sun sang mooy doomi sun sang mu ëpp ci ñun xam-xam te mi ngi bokk ci sëti Haaroona mu ne leen naka su ma gënee nag ñu ne ko ay xaata loolu mënta am de mu daal di génne ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasuulullaah ñu ne ko mu xees
ñu ne ko moo fees ci ñun sun sàmm baa ko jur bokku ci ñun xamul dara de ba mu ko defee mu ne leen waxoon na mu ne ko looloo taxal ma wax la ko nag ne la xoon nag ma nëbb yow dañoo añaan su fekkoon ne tey jëfoo nii doo xam mbir mi kooku mooy ñoom ñëpp dëgg nañ yonente bi naka noonu mu xëy riix ab la belaxoon moom it dëgg na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne am na ñaar fukki at ak juróom nag booba de la ma taxan jabar ñu ne nag na dem ci teretaan yi ñu jox ko mu dem liggéeyi bu ñëwee lum ca xam ni luñ ca dolli mu ñëw nag ñu ne nañ dem ca Xadijatu saar ca lool ngir géwéntu gum géwéntoon ba muy jànq géwéntu ga mooy lan ba géwéntoon aw weer ak ab jant daanu ci ron lalam wala ñu ne daanu ci kawam du ca mën a am mu lay ko wal xatay lu noo fa camiñam mu ne ko loolu mooy yonent bi fa soo juddu bi yonent bi def ci yonent yi mooy sa jëkkër ak beneen xaliya fa mara saaraan ab dégg nga fa la bay dañ daa dem ci xale yi ni suuf yanke yi di jaamu yàlla benn la bay ngay jaamu yàlla fa di ba ñëw am fa mara saaraan ab dégg fa waaw ab la bay fa jànq ja dem nag di sangoo ko fóot labbe ba génn ne leen jànq ji ana kana ci jabari taaha kana ci jabari baalax li ñoom ñëpp ñu daw di ko shanni doj naa ko maa fallaay ñun de yan nañu yàlla musal nii do jabar yaa yónent ma ne leen mu da ñaan duñ ko do de Xadijatu moom dal di sangu moom daw ngi gént googu mu dégg na xabaar yi dégg na ne aw nii lañ koy xeral mu da boo séré naa waaw ka annal xamaamata stawdahadu manafara min shillihi du fa faaw nga xam ne ñu ngi koy xelal mu dégg ni Abi Taalib ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su fi neexee lu ma mën a natt bagaar yi dañ des su ma nattoon benn àndaar it bagaar yi danañ des su fi newul nag su ma nattoon 100 kilos it danañ ñiit bagaar yi mu dégg loolu waa dégg ni nii waa ngi koy xelal mu dellu mu daldi sawar nag jox ko njaay boole ko may saratu ab jaam bu mu jàngaloon xam-xam ngir mu mën a téye xalal ji xam-xam jëriñu maya xam-xam jëriñu yàlla rek xam-xam ku bëgg a téye àdduna sax moom ngay am xam ngeen ni tubaab yi tey luñ téye àdduna ba muy leen rëcc mooy seen xam-xam yi moo tax xam-xam ku jàngutoon xam-xam ngir yàlla it war ko jàng ngir xam-xam ngir àdduna ngir sa àdduna xéen àdduna du mën a xéen lu may ci xam-xam ndax may tëratu Xadijatu jàngalal na ko ngir mu mën koo téye xalalam mën koo defal comptabilité mën koo téye alalam ba du sànku looloo taxoon tem jaamam la mu daldi ko boole yónnent bi nag ne ko lépp loo gis ci moom waxal ma ko ba mu demee ca lan njëkk a gis mooy garabal nga jantaan ga ñoreeku ñëw daa gannaaw bu mu xeralee nit ña ba nit ña toog ca ba daj xamuñ fuñ toog ca naaj wa garab gane bu dee di ko sampul yónnent bi ñi xaafilaan bi ma àndal mu daldi am na lu mu bindu lool bañ demee balañ seede seen marchandise su dogee meetar jaay Jibril jokk ca meetar su jaayee téeméeri kilo wala benn kilo wala ñeenti kilo Jibril fab ay kilo ya sotti ko ca njaay ma bu fawee wecce delloo Jibril delloo ca wecce ma ne mi njaay du daanu de noonu lañuy jaayee ba njaay ma man nag mu daldi ñëw nag ba mu ñëwee waaw daldi moomu njaay amoo rek ga nga xamee ne nag ñëw na benn weer ñu wax ko ne ko demal wax ko Xadijatu boobu la ko daldi gaaral boppam ba mu ko gaaralee boppam nag mu daldi ko jox nag waaw mu daldi ko gaaral boppam fexe ba ñu may ko gannaaw bu baayam bañee waaye daal fexe na ba def na moo tax boo sëyi na wa ahadisu anna wa'da rasulillahi fil bari aanamin wufaa waaw fa dahalu ila shiwaaji wa ma sana ma yadxul munada siyaaw bàyyi xatabatu li nafsiha amanat qablu jamii la bàyyi walan jaay jalabatu wa amanat nasaran fihi bi shiqi la bàyyi wa dalali moom moo songal boppam yonent bi bañ ko koy may nag ñi ñaanee ngi Hamsatu si naa baaka yàgg naa doo xaritam xàgg na ci bon bokk na ci ña doon ñaani Xatiix la tuddoon Abdul Manaaf mooy Abi Taalib loolu mooy turam Xatiix ñii ñoo ñett ñoo ñaani bañ demee Abi Taalib mooy xutba gaa ngi xutba gi maye Xadijatu ngi alhamdulillahi lati jaalana min shuriki Ibrahim wa sura Ismail ولي ماد وهنصر مدر وجعلنا حلقة بيته وصوافار منه وجعلوا لنا بيتا الماجوجا وحرما آمنا
وجعلناه كام الناس ثم إن ابن أخي محمد بن عبد الله لا يوصل به رجل إلى رجه به صرفا ونبلا وفضلا وعقلا فإن كان بالمال كل فإن المال شل سائل وأمر هائل وحارية مستغنيات هو وذا بعد عقاد نبو نشيم لقد كتب إليكم في كلمتكم خديجة بنت خويلد فقد بصر لها من الصداق ما جدوا وما جدوا في آخر ووقية والنشر lii mooy xutba li nga xam ne moom lañ xutba may ko Xadijatu de ba nga xamee ne nag may nañ ko Xadijatu nag mu daldi ko sama alal lépp jox naa la ko adiyee fekk booba nag bëgg yàlla ngi ci xol bi lëf li jege na nag waaw lëf li jege na nag mu ne ko jëlal alal ji di ko def nan ko doon defee man maa ngi dem Qaahira bëgg yàlla ngi ci xolam bi xamul lan lay wax xamul lan lay def lu may dem fa Qaahira ay nekkul ji loo daa wax foofu baal wax في قاهرة قارة ورسالة من الله مهما جاء متاكبا من الله مهما جاء متاكبا بقاره قارة رسالة من الله مهما جاء متاكبا فجاء نذيرا داعيا ومبشرا وارشدا من قد كان قبل تأسفا وصلى وسام سيف حج مجاهدا وسكع وساد الدين والكون فخرا وصلى وسام سيف حج مجاهدا وسكى وساد الدين والكون فخرا وصلى وسام سيف حج مجاهدا وسكى وساد الدين والكون ثقلا وجاهد جهرا عند بدر محمد وجبريل وميكال في تخصلا كذلك أسرافيل جاء مباشرا كذلك حسرائيل للحرب لحظا بخمسة آلاف أتوه بشارة وناصره المولى برايا وخطرا بخمسة آلاف أتوه بشارة وناصره المولى برايا وخطرا أبو بكر الهادي الإمام وسيدي أبو حسن الفاروق بيوم سفا أبو بكر الهادي الإمام وسيدي أبو حسن الفاروق بيوم سفا أبو بكر الهادي الإمام
مريم الصبا وعثمان في نورين وسن وقد أتى علي أبو ستين كليس مصرفا وثلاث سعد وسبير سعيدهم والنيل لعاف ثم عامر من وفى ويا قبر جمع الكافرين جميعهم قد ليتم المولى بنصرة مصطفى بكسركم الأسلام جبر قلوبنا وستم بنار الحق على أفرفا بكسركم الأسلام جبر قلوبنا وستم بنار الحق على أفرفا ويا الله يا رحمن يا حي واهبي أقم بي أركانا لدينك فاحتوى ويا الله يا رحمن يا حي واهبي أقم بي أركانا لدينك فاحتوى وراجي ورب البيت منك تداركا لقرني وأرجو دار منك تهتفا رجائي كبير واسع دون فضلي يا رب فلن منك لطفا تلطفا booba nag xamul lan lay wax lu may dem xaari raay di wéer ma ngay dem na xaari raay rek bëgg yàlla ak yonent ba ñun ñii lañ nekk bëgg yàlla tax waaye xam nañ lan la ñuy wax ñu ngi fab taggi baay ñu ngi fab sunu taggi yonent bi ñu ngi fab alquran di ko wax dañ koo xam mooma nag booba xamul dara lu may lu miyu la jàng ngeen ko nabi lu miyi التي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل ma ngay dem na xaarira waajaan koy xoo léeg-léeg Jibril xoo ko ci ndeyjoor wala mu xoo ko ci càmmooñ te du gis li koy xoo gannaaw ga mu dem xaarira da ngay caawoy neex ñëw ne dal ne samilooni alquran da ngay wàcc yàlla ne ko yaa ayyuha muzammil qum layla qalilan نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن نافية الليل هي أسد وقوم مخيلا waaye mun ta tekku mbir mi nag bu ko defee ñi fu pëkk bés ak a fattem ndox ba mu xiqi loolu mos ngeen ko gaañi ba nga waaj a sikkaree di sikkar ba juppeer yàlla ba ba xafaxaan ba jot ko naw gay dog mënatu ta ne fenn bëggatul lekk bëggatul naan bëggatul ndox bëggatul dara fo ne waa ji muy duuma mande buntu bi benn la rek gaaña dañoo dem ba jot yónnent ga gaaña dem ba jot xutbaan ya waaye buntu bi benn la foofu rek la ñuy jaaree jàng ngeen ko waalaatee ka hadiisu Muusa gisee naaran sa xaaleel yaa di unkusoo inni aanastu naaran laa dee aatikum minhaa bi qabasin aw ajidu ala nnaari hudan falammaa aataahaa nuudiya yaa Muusaa innaka bil waadil muqaddas wa ana axtartuka fastami' limaa yuuhaa innanii ana Allaahu laa ilaaha illaa ana fa'budnii Muusaa fas yéene garab ga fas yéene sawara ne maa ngi dem ca sawara indi leen sawara ndax ngeen jaaru ba ma gee ca sawara ne ko hey Muusa man duuma garab duuma sawara maa yàlla ma ne ndem garab la yàlla day wax loo mu ne maa yàlla su ko ñu waxee xamul di nga de ndax jàng ngeen ko ca saaro Qasas mu ne fii buqaatil mubaarakati mina sajarati an ya Muusa innahu ana Allaahu rabbul aalamiin ca garab ga ca pàkk ba man yàlla maay ma
وقلة إبراهيم وسجاة نوح وقلة إبراهيم ومعرفة سيتا وسجاة نوح وقلة إبراهيم ولسان إسماعيل ولله إسحاق وفصاحة سالين وحكمة لوط وبشرى يعقوب وصبر أيوب وجمال يوسف وشدة موسى وطاعة يونس وجهاد يوسف وصوت دانيال وصوت داود وحب دانيال وقال إلياس وهو ملك سليمان وسود عيسى وحكمة يحيى أخمسه في أولاق النبيين أمينة نينة من ما dégg ku naa jox leen ko bindal Adama wax ju réengo ma ne wax ju réengo bindal Adama ndax hadis am na hadis bu ni inna laa xalaqa Adama ala surati yàlla bind na Adama ci meloom looloo tax Adama yàlla géñee na yëf yëpp waaye géñeewul Adama du ngeen ko dégg de mboolem bindee bi mboolem xaalam bi yàlla géñee na leen géñee na asamaaw nana wa samaayi wa taarixi nana géñee na suuf nana walladi wa maa taaha géñee na géej gi nana wal baari masjoor géñee na yoor nana walluhaa wa layli géñee na guddi nana wa layli isaa yaxfaa géñee na jant nana wa samsi walluhaaha géñee na weer nana wal qamari géñee na fajar nana wal fajri géñee na takkusaan nana wal asri géñee na suba nana wa suuri isaa tanafasa géñee na garab yi nana wa tiini wa saytoon géñee na sengo kodde bi nana wa toori wal mastoor géñee na duri géñee na garab yi nana wa saariyaati wal ko sarwal géñee na yëpp ba mu def doomu aadama du ngeen ko dégg mukk de ndax lu tax su géñoon aadama gannaaw bu mu waxee ne def naa ko xalifa mbir mi fay weex de te loolu yàlla du ko nangu de géñee na yëpp nana wasu bii saa tanafasa yàlla amul dum géñee na góor ak jigéen sax géñee na ko nana wa maa xalaqa zakara wal unsaa waaye daa wal insaan du ngeen ko dégg linsaan fu mu tudd fay xas de awalam yara linsaan annaa xalaqnaahu min nutfatin fii qasiimun mubiin xalatee ala linsaan min daani lam yakun shay'an mazkuuran inna linsaana la zaluumun kafuur inna linsaana la kanuudun fay xas rek de fu ngeen dégg linsaan xasa cay tege de ana lu tax naaw fa mel ni koo xam ne am naaw de moom fa de lu waral loolu dana laaya la koy junji inaa haralnaa lamaanata ala samaawaati wal ardi wal jibaali fa abayna an yahmilnahaa wa ashfaqna minhaa wa hamalahaa al-insaanu innahu kaana zaluuman jahuulan doomu aadama rek mooy do xalifa de mooy do xalifa doomu aadama rek mooy war ci géej gi bàyyi na nag mooy war ma ngay jëkk a waree ci biiram ndeyam gannaaw gi mu juddu ñu di ko waral ca gannaaw ga su feree di war ci oto yi gannaaw gi muy war ci roppalaan yi gannaaw gi muy war ci doomu aadama ba keroog ba mu deexee dañ ko xenu te tàggee ay góor xenu ko de moo tax moom rek xool doomu aadama rek kay xoddu mboolem yëpp dañuy def yaramu neen yëpp doomu aadama ay xoddu moo am hijaab de yëpp seen kiidaay dafa xotteeku moo am hijaab ni doon boromam ci hijaab de doomu aadama moo am nguur moo am xalifa moo am lépp lu fi yàlla may bind moom la ko moom da ciy jaarale lakum l-arda firaasan wa samaa binaan mboolem lu xam rek doomu aadama la ko yàlla defal mooy war mooy tëdd ci kaw du lekk lu may lu neex du lekk lu may lu saal doomu aadama du lekk ñax doomu aadama du tëdd ci biti doomu aadama dana ko waaw fay so aw daal sax ko fay sot yàlla tëddal na ko tëddaange joo xam ne tëddul ko dara tëddaange yàlla ji suñu yeboo xoone doomu aadama ko tëddoone moo tax yàlla du ko génne mu ndax su génne lëf da koy mi doole moo tax ba nga xamee ni nag yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nañu jox ko bindal aadama mu ne jox leen ko njàmbaar rek siisa xam yàlla ak siisa kon xam yàlla ak ngóobooti jox leen ko njàmbaar ak Nuuhin jox leen ko xarit ak Ibrahim jox leen ko lamiñ yu Ismaayila mooy arab jox leen ko fasaha ak Saaliw jox leen ko xam-xam yi jëriñu doot jox leen ko muñ ak Ayooba jox leen ko mbégam Yaqooba bañ koy indilee mbubu Yuusuf ba jox leen ko dëram Muusaa jox leen ko jihaade Yooxan jox leen ko topp yàlla ak Yuunusa jox leen ko bëgg yàlla ak Daniel jox leen ko wetu Iliyaas jox leen ko muuru Suleymaan jox leen ko Niabaat ak Daawuda jox leen ko mucc ak Yaaya jox leen ko bëgg àddina ak Iisaa jox leen ko mboolem ci koy yonent yi de mu lay ni doo aaya jam wax ca wati لا صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم Ruuxul Adab TV xam ak xam la jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi